mbokki internet Baol TV Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal àq ci weeru koor bi di ñaan yàlla rek ñu woor ko ci bisimilah génn ci alhamdulilah rabil alamin di ñaan ñëpp nag yàlla defal ñu xolu muñ teraanga àdduna ak àllaaxira tey nag ñu ngi fii ci parcelle place Modou Baye Fall Xelcom automobile mu fas yéene jox ndogu ay xaritam ay mbokkam comme ni ko ñëpp di defee. ma ànd seeg Lamine sama caméraman bi tey nag ma def sama marinière yaayu Mouhamed a fi jaar muy Fatima awa woon sama xarit baax gën riis moo ma jox vax bi ne ma ñëw ko lu rafet nga sol ko awa woon vax baa ngi noonu Lamine topp ma ñu dem xool gars yi ma daal di waxtaan ak ñoom ak sa dëkk gars yee koy wax Ndiaye maa ngi lay ziar. Pël maa ngi lay dellu fay di jox sa wàccuwaay bu baax di la ziar bu baax di am mbégte ci dalal bi ngeen dalal fii ñu ñëw ci Xelcom automobile suñu baalante ak maa ngi yow ba pare nag. waaw mais yaa may baalu mu baal la rek. baal ma àq. waaw Pël baal naa la di la ñaanal ay at yu bëree bëri ñu koy teewee di baalu Lamine àq sa caméraman bi di baalu ñëpp àq di leen baal àq di baalu réew mi àq di baal réew mi yëpp àq di baalu axlu laamu tamit àq di leen ñaan ñu baal ma àq ndax xam naa ne man dañ maa war a baal maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu baal ma àq di leen baalu àq bu baax di leen baal àq bu baax a baax di am mbégte bu baax. vraiment fi ñu daje tey ci weeru koor gi weer bu sell bi yaakaar naa mbégte la weeru bànneex la weeru tawféex la weeru xiwal la kon tey bu ñu ko mel ni Modou Baye Fall jiite Xelcom automobile invité fii ci ay ndogu yu muy def chaque année duñu am lu am mbégte pour teewal ko am mbégte pour ñëwal ko ndax suñu bokk taalibe la di taalibe Sëriñ Touba ba pare bëgg Sëriñ Saliou ku mel noonu nag bu ñu yàlla boolee ñu tëñu Sëriñ Fallou ba pare nekk ci yëf ya kon jàpp naa ne bu ñu invité dañuy am sawartement bu baax ñëw ndax li ñu booyee dafa bari ndax sëñ Touba moo ñu boolee ak sëñ Saliou ak sëñ Fallou bi ñu tuddee kon yaakaar naa ku mel noonu bu xewlee tey jii wooñu duñ mën lu bàyyi suñu yite yëpp ñëw teewal ko ci bisam bi ca ndaa la ndax moom taalibe la nit ku baax la nit ku oyof la nit ku am yéene comme ambition la ndax du waaw ku bëgg nit bi ñu xamanteeg léegi lu mu soxla ci matériel pare-brise oto wala dara day ñëw ci man maa koy jaay maa koy def yëpp moom it lu ma soxla ci matériel auto wala yenn wala ay affaire diagnostic ci moom laay indi ñu def ko loolu ay relation la yoo xamante ni ay jeunes lañ dañoo war a ànd liggéey jàppalante ndax Sénégal ay jeunes ñoo fi nekk ñun ñëpp boo xoolee ndaw ñi ñoo fi ëpp kon ndaw yi li ñu war mooy booloo nekk benn jàppalante liggéey pour réew mi jëm ci kanam liggéey pour réew mi jëm ci kanam nag secteur yëpp la laal mooy suñu secteur yi nga xam ne fi la ñuy liggéey ak secteur bi nga xam ne ci lañ nekk yàlla dogal ñu natt bu ñu yàlla teg muy làmb kon yaakaar naa yooyu yëpp luñ mën lu jàppalante ci comme ni ñu koy waxee tout le temps rek. Ndiaye nag ñu dugg ci làmb xam nga nee naa la ñun ay nitu làmb la tey Covid bi ku ne xam na ne ñëwoon na métti na torop fi may njëkkee xew mooy subvention bi nga xamante ne moom lañ leen waroon a jox ba jot ngeen fi bind ku nekk dugal boobu ba léegi déggaatuñ ci dara ñuy laaj ba xam da ngeen a jot dëxëñu bàyyi nit ñi ci biir wala ba tey jotagu leen subvention yi. Pël yaakaar naa bi Covid bi ñëwee ñun. suñu kuréel bi ñu jiite muy Pape Abdou Fall jiite ko yaakaar naa ñoo njëkk a jël initiative bu jàppale ministre des sports jàppale état bi génn ay moyens yu takku dem jënd ko lépp ay sel ak jumtuwaay yi nga xam te ne ay masque ak lu ne pour ñëw jàppale ko état bi ndax ñun ci réew mi lañ bokk te jàpp nañ ne am na cër bu ñu am ci réew mi ndax bu ñu wootee waa réew mi wuy suñu kon jàpp nañ ne bu mbas amee ci réew mi ñun war nañoo bokk ci ñi waa njëkk a génne seen doole pour yóbbu ko yaakaar naa geste boobu defoon nañ ko biñ ko defee kenn dégguñu ñu kaas kenn dégguñu coow dañ koo def xam ne réew mi ñun foofu la ñuy xaare alors ñun ñu jekki-jekki toog ñu ne ñu am na ay situation yu ñu génnee pour jàppale ko ñi nga xam dañoo régulariser seen ay combat muy 2 millions francs CFA yaakaar naa ku am ay combat ñetti journée taxawal ko def ci ay millions yu bari ñu jox la 2000 francs 2 millions yaakaar naa dañ laa dugal waaye jàppalewuñu la ñu jekki-jekki ñu ne ñu dañ leen xool nan leen def pour man leen a jàppale da ngay bind da ngay def ay lettres yoo xam ne ay budget lay nekk mooy seen événement yi ngeen organisé yëpp ngeen defal budget yi ñun laaj ñu leen loolu ñoom ñoo ñu ko laaj ma jàpp ne nit ki soo ko laajee ay budget moo indi le budget même su fekkee ne budget yi nga ko laajoon moo doo ca dara mais nga woo ko ba mu ñëw nga ne ko li ma laajoon kat gis naa ko jox naa kilifa gi mënu ci dara te loolu ñun bu ñu ko waxee mënuñu koo gëm ndax président li mu wax béykat démb leer na nañu jàppale ndaw ñi dañ jàppale jeunesse bi na génne ñaata milliards pour jàppale ko ndaw ñi kon ñun ministre bi ñu yor dafa faible wala daa mënut ñun dara wala dafa atum sport bi wala qu'est-ce qui se passe mais nan ñu wax loo xam ne mën nañ koo dégg c'est-à-dire mooy ñun suñu ministre moo ñu war a kaasal suñu ministre moo ñu war a lijjantil ay koppar pour ñu def ko ci làmb ji
ndax boo demee culture ministre de la culture moo lijjanti xaalis pour ñu jox ko artistes yi kon ministre Matar Ba moo lijjanti xaalis pour ñu dugal ko ci lamb ji ku ko waxul loolu da koy nax lamb ji da ko soxla ndax lamb ji ñi fi ne yootuñ dara kon nañ jàppale lamb ji pour lamb ji mën a dem ndax lamb ji facteur de développement la ay ndaw yu bari ñu ngi ciy rey seen ñu ngi ciy ñaq di ci rey seen bopp di ci jariñu seen ay waayu di ci jariñu gisuma lenn luñ jàppale lu gën a ëpp doole lamb ci réew mi ñu nekk ñu bañ ko ak ñu bëgg ko ndax li lamb mën ci réew mi dara mënu ko kon nag nañ jàppale lamb. maanaam lépp ci ministre bi la takkatee non ci ministre bi la ndax ministre bi bu jëloon matuwaay yi mu war a jël jàpp naa ne lamb jàppale nañ ko ba heure bi état bi dugal na ci loxoom ndax ministre bi ñun mooy suñ kudd ci président Macky Sall te président Macky Sall bu génnee li mu wax nit ñi leer nañ dafa war a jàppale nit ñi force Covid la génne pour jàppale askan wi mais nag secteur yëpp dañoo am ay ministres yu taxaw xeexal leen ci kanam président mais ñun amuñu ko. non ba ma bëgg dañoo am ministre bi ministre bu lamb la xanaa ministre bu lamb la moom xanaa ci lambam la wala ci ñi koy wax la booy ñuy fat seen i poos ñun nag kenn fatu suñuy poos pël kenn defaluñu dara ci lamb dañoo ñëw ci lamb pour liggéey mais nag bu ñu wax dëgg dañ koy wax dëgg état bi dafa jàppale lamb duñ ne Matar Ba mooy jàppale lamb ndax Matar Ba yorul lu mu jàppale lamb ji mais moom mooy kuddu lamb ci mooy suñu loxo ci président Macky Sall kon moom moo war a def li mu war a def pour Macky Sall jàppale président pour jàppale jeunesse bi jàppale lamb ji te defu ko. sa yaram dina gën a tax dañuy ñëwaat ci CNG bi ndax gis nga décret bi fi wàcc mooy que caution ñu ngi ko doon wax sax daaw ba gisoon nañ nga def ci sortie ne jaral na la nga bàyyi lamb fa nga nekkoon yaa ngi fa ba tey mooy wàllu caution balaa ngay tëgg lamb da ngay joxe caution 1 million mais caution boobu tamit ci nag ci ban anam la. xam nga pël ñun ñoo tooñ suñu bopp ku mënta gérer CRG bu Kaolack ñu jox la CNG bu Dakar ñun ñoo ni suñu bopp problème wax ji loolu la ñii amuñu benn compétence xamuñu dara man maa ko wax si Azim samay responsabilité dañuy làmbatu rek ba pare ay complexe lañ te làmb dafa dépassé niveau boobu dañoo soxla non attends dañoo soxla ay nit ñoo xamante ne nii ñu am caractère lañ ñoo xamante ni boo leen gisee xam ne làmb moo leen tax a jóg mais nit ñoo xam ne xamuñu fan dem ping pong pang pong ping pong pang pong làmb war naa dépassé fii ci mois bi ñu toll ñu joxe date yi dèjà am na benn date boo xam ne le 16 bii nii di ñëw mu ngi fële te kenn jëlu ko promoteur yi soxla ko mënuñu koo jël dañ koo niyal peetal ko lan ci defu kan la CNG liñ leen jox mënuñu ci dara man maa ko xamuñu ci dara mënuñu ci dara. caution bi loolu waxi dof la man jàppe ma ko sax waxi nit loolu waxi picc laa ko jàppe yu naaw ay nit ñi dañoo xaay bu ñuy jël di ko sànni CNG ay 6 mois ak 7 mois ñoom dañoo xam sax kañ la lamb yam lamb ji kañ lay tëj ñu naan ay caution man mënu ma ko tey mënu ma ko suba la ma waxoon daaw laay waxaat ren du ma ko def tey du ma ko def suba te pël maa ngi waaj su gaay waxtaanee moo continuer benn combat ma dese pour mu too ko dat su mbëri d'accord dama leen dugal ci doomu Jalaaw bébé Birahim doomu Jalaaw ak Maguette Seck ma dugal fa combat yëpp su ma fa dugalee paye kenn dootuma dégg ci làmb ndax sooy liggéey da ngay liggéey ak ñoo xam ne ni am nañ compétence mais ñun duñ jël suñu ay milliards wala suñu ay millions nit ñi di ko sànni yoruñu xaalis bu ñuy sànnee bu ñuy foyee te CNG bi ku leen topp ñu sànni sa xaalis mbaa ñu yàqal na te duñ ko nungul kenn xamuñu dara maa ko wax si assume maa assumé sama responsabilité dañuy làmbatu nit day crédible pour ñu mën laa dénk sama gis-gis maanaam jàppale wuñ leen ni ñu leen war a jàppale dañ leen di gën a suuflu boo jàppale da nga koy xam da ngay xam ni ñu koy jàppale nit ki boo xamul doo jàppale kenn yow CRC bu Kaolack lañ la jox lamb Kaolack nga mas a dégg daal Kaolack ban champion la mas a dégg la mas a génne nañ wax na dëgg mais bu ñu jox lamb dañ koy jox crédible mais duñ jël même politique non mais attends pël ñun dañ ne la suñu gisee ku def lu baax dañ koy wax mais suñu gisee kuy def loo xamante ni lu yàq lamb la duñ ko nungu dañuy taxaw défendre suñu bopp défendre intérêt lamb li ñu wax duñ ko def tey duñ ko def suba man jaral na ma bàyyi lamb loolu samay responsabilité la te incha allahu rabi samay mbër bu ñu jàkkooree du ma joxe caution tey du ma joxe ñaari dat yi ma am dinaa boole mbër yëpp ñu bëre ci ma lem sumay kaaka toog ndax lamb du force comme ni ñu koy waxee ñoom ñeneen di ko ne waxee ma dem lem sumay kaaka lem sumay si jaara nekk amateur comme ñëpp di seetaan ndax lamb ji sax boo xoolee ñi bailleur de fonds yi lañ gën a respecté ni bailleur de fonds yi promoteur yi joxuñu benn cër CNG joxul promoteur yi benn cër te CNG bi def fi dara lu dul tantonné stade bi kër ba ñuy tëgg gis nga ñun ñoo ko doon nettoyé lépp ñoo ko def ñu ngi taxaw ne yëgg dèjà bi ñu ñëwee sax ñun dañ nañu membre benn CNG moo ma wax mooy Pa Thioune damay cité turam Pa Thioune mu ne ma nañ ñu nettoyé waa non Pa Thioune pas commandant Thioune beneen pa la ni mu ne ma nañ ñu nettoyé enceinte bi ma ne ko mu ne ko c'est la première fois c'est la dernière fois nga naan ma ay nettoyé leen may stade bi bu ma ko waxatee man néew ma ci yooyu dañ leen a jox fait d'organisation pour ngeen nettoyé seen stade yéen a war a nettoyé seen stade yéen loolu ngeen fiy def fa la wax ja yem CNG bi day xamul dara day tâtonner barke sëñ Touba ñii bu leen fi bàyyee lamb day waxuma la rey day dee ndax dafa am ci luñ teg gis nga lamb dañuy delloo mbaatu ca ndaala xool ñi fi nekkoon daaw di ci rey seen bopp ñu jox leen cër biñ moom waaye koo xam ne ni bu gisee 1 million rek gi nga fi loolu la lamb dépassé. yaa ñu ñëw si say journée ñu ngi lay voilà dégg reefan. waaw incha allahu rabbi
incha allahu rabbi dinañ ñëw Réfane sur lendemain Tabaski bëgg nañ ko di fa waajal événement yu am solo balay Réfane ku ne xam na ne am nañ Ada Fass am nañ kii Boy Niang 2 doomu Jalaaw le 10 juillet la ku ne xam na ne ñu ngi war a tëgg combat Birahim Belende le 20 juin incha allah mu ñaari événement yoo xam ne ñu ngi koy xaar te incha allahu rabbi Papa Boy Djiné ak Bismi muy ay bis yoo xam ne yu am solo bu ñu fa jógee Ada Fass Tapha Mbeur su fekkee amuñu date ay condition la ñuy laaj dañ koy dugal ci Maguette Seck doomu Jalaaw su ñaari mbëri d'accord muy le 10 juillet ñu finir suñu lépp le 10 juillet incha allah non bu mbëri d'accord du ma joxe condition ma dem tëggee ko feneen Dakar rek ni mu fi pour tëgg lamb mën naa dem tëggee ko Diourbel ga ma dëkk mën naa dem tëggee ko Tëngéej mbaa dem feneen mais ay condition laa la wax man Fallou joxewu ma ko tey joxewu ma ko suba ma ko joxe parce que xam nga yéen ñun dégg rek lañ ciy am mais loolu yëpp buy am yéen dañ leen di convoqué wax ak yéen léegi caution bi ci lan lañ leen ko wax ci ban anam maanaam lañ ko tënk. ñun kenn convoqué wu ñu yow liñ ci am lan ci am jekk nañ jekk daal CNG bind benn lettre mel ni ko yor ay xar wala bëy sànni leen ko loolu lañ ci am du waxtaan du dara sànni nañ ko nag ñoom ñu ko sànni seen affaire la ñoom bu amee 1 million yi ngeen xam caution bi ci lan la tënku. caution bi li ñu wax mooy pour nga jël date da ngay joxe caution 1 million bàyyi ko fa ba lamb ji jeex loolu lañ bind ci këyit bi de ba lamb ji jeex waaw mais yow lamb joo xamante ni daa déglu rek lamb joo xamante ni man dèjà maa ngi war a dëgg le 10 le 20 juin war a dëgg le 10 juillet léegi su ma joxee caution ay août wala septembre octobre ma jël sama 1 million sànni ko foofu 6 mois wala 5 mois 1 million yoo xam ne wàññiwu ma du ma liggéeyal dara te man may commerçant di liggéey sama liggéey sama 1 million du ma ko jël liggéey ko sama place wala ma yokk ko sama leneen mu jural ma leneen damay jël di ko sànni CNG muy nalaw non duñ ko defal man du ma ko defal kenn promoteur bu matante ma def ko yaa xam bu dee ay pression lañ leen di teg ñi leen teg pression nañ jël làmb ji ak ñoom ñu dem ñu féetewoo ko bu dee mën nañ koo gérer ñu gérer ko mais ñun kenn duñu teg pression ñoom bu ñu leen tegee pression ñoo ko attan ndax jël nañ fi etu jàmbur joxe ko te président bi moo ko def jël na fi etu jàmbur joxe ko muy waaju nu mu tudd sax Sané jël nañ teru Sané jox ko beneen promoteur fu ñu ko teg ay nit jël leen manipuler comme ku yor xale bu ndaw ñun nag CNG du ñu manipuler ñoom bu ñu amee lu leen di manipuler nañ leen manipuler waaye ñun CNG du ñu manipuler ndax lamb ji du force mañ na jaral nañu ñu bàyyi leen ko ba seen mandat jeex 2 ans lañ dese bu seen 2 ans jeexee beneen président ñëw ñu mën a liggéey ak moom ñu liggéey ak ñoom mais président bi xamul dara maa ko wax. ay Ndiaye mbaa dara du la ci fekk. lu ma ci fekk. Ndiayeen la nag nee naa leen nii la mel day kaas bi muy kaas xam naa ne bu duggee internet yi ku nekk di nga joxe sa xalaat mais moom yàlla dafa def nee na dafa direct ba tax na lépp loo xamante ne da ko war a kaas da koy kaas Ndiaye foog ngay wàññi tempérament bi sa température faa nga koy wàññi Ndiaye. Pël ñun dund ay xale yu ñuy foye dañoo xam ci làmb ji lépp làmb ji dañoo xam lépp gis lépp teg suñ bët ci lépp waaw kon duñ nungu ay nit duñ manipuler CNG bi duñ manipuler promoteurs yi non duñ ko nungul kenn wala boog ñi koy nungu ñoom la engagé man Fall du ma ko nungul kenn ndax man kenn du ma manipuler dañoo nekk ci làmb parce que def nañ ci 10 ans yoo xam ne mosuñoo amel CNG xaalis mosuñoo amel mbër xaalis mosuñoo tereel fee d'organisation kenn mosuñoo tereel régambur benn kon yaakaar naa ñun biñ ñëwee ci làmb ak léegi li ñu ci war muy suñu baar ñu ngi koy bay mais nag benn nit du jógee fële mënta jiite sax CNG bu Kaolack comme ni ko am ni Moustapha waxee woon yow mënoo jiite sax école football ñu ñëw jox la CNG bi nga toog di def la ci kaw nit ñi duñ ko mën kenn non mais quand même dañu waxante dëgg non mais man kaasuma pour sama intérêt Pël kenn mës a dégg Fallou Ndiaye muy kaas pour intérêt am waaye lamb ji nga xam ne dañu ko bokk suñu gisee koy yàq dañuy wax ci li suñu point de vue wax ci suñu xalaat kenn mënuñu koo tee wax ndax lamb ji ñoo ko bokk te nag ku bañ ko wax ak yow bul ñëw ci lamb ji te gis nga bala moo neex ma booyee samay combat ba fas yéene taxaw jàkkaaroo ak ñoom di leen suli seen i mbóot benn par benn lu ñu def ma leeral ko barke alxuraan ndax lamb ji institut bi fi nekk dinañ ko dindi voilà ok merci